waaw ngeen ne woon da ngeen a bëgg aborder thème boo xam ne dafay aju ci melokaanu jamono ji soppiku jikko yi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom bi mu ñëwee yan saafara la ci indi xam naa ne ci njàlbéen nag nu mu demee rek ren ba tey it xam naa ñu jàppe ko noonu ndax dama préparé sujet bi bind ko waajal ko ba noppi di ñëw far fàtte ko ñaareel ba it mooy li sëriñ bi waxee léegi ren ni ñu yéex a tàmbalee it dana ci feeñ ci gàttu waxtu wi insha allahu taala waaye lépp yàlla na doon aw yiw xam ngeen ne seen mawdu boobu day nekk na mawdu bu yaatu rawatina am wàccuwaay yu bari ci suñu dund gi ñuy dund ndax boole loolu yëpp yëg ngeen fan yii lu riirati jëm si ci diine jii te lépp loo xam ne dafa riir wut si diine wut si lislaam jàppal ne loola ma nga riir wut si Cheikh Ahmadou Bamba te lépp lu riir wut si Cheikh Ahmadou Bamba riir na wut si murid yëpp riir na wut si jullit yëpp ndax radiyallahu taala anhu bu ngeen seetloo dundam gépp li ko taxoon a sonn mu sa lekk regg mu sa naan mandi mu sa tëdd ci lal di fa xaar nelaw mu sa noppalu te dara waralu ko woon rek lu dul bañ ñu bëtt ñabub lislaam ñamu yar tamit ci la leen yar ba kenn koo ci dem ca dëkk ba mu ko dëkkal wala ba mu ko soncaloo da ko fekk melokaanu sang fekk fa melokaanu yaaram fekk fa melokaanu nit ku mat sëkk kuy formé ñu mat ndax dañu ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi nuura wara'ihi alkaamil mooy ki nga xam ne leeru xam yàllaam du fay leeru sàmmoo muy balaa ñuy gën a xuus ci seen biir mawduu boobu loolu ma junj léegi ne li imaamu Shafii waxoon ne al kufru millatun waahida maanaam kéefër mel num rëpp la maanaam mën nga ko tuddee jenn diina lañ yéefar yëfit nekkoon ci jamono yi yonent yàlla Noox nekk fa ci jamono yi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jànkoonte woon ak Cheikh Ahmadou Bamba kéefër googu rek moo fi nekk ba tey yéefar yooyu ñoo fa nekk ba tey ndax ñoom duñu tekk seen ngem mukk feeg nit a ngi julli di wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek duñu tekk seen ngem duñu toog lu ko waral ka nekk ci seen ginnaaw di leen xiirtal di leen def istifsaas di leen tasjeex kooku du nelaw du noppalu mooy kan mooy laanatullahi alayhi iblisu rajim Cheikh Ahmadou Bamba lu mu la waxoon wa kullama sayartuhu sari'a xaama ilayka bil asa sari'a iblis bu ngeen songoo ba yàlla may la kàttan nga ne ko kekk ci suuf nee na bala ngaa gestu nee na bërëb duggaat ci soroni tànk song mu gaaw gis ngeen misaal mi mu leen mi ñu jox ñu fi jaar ci ay nit ñu baax ak fa mu mujj ak ñoom asbuka mashtahara fi nusuusi min sha'ni ma al fata barsisi wa shawnu bal amal si tabaxara ilman kafa zajran liman tadabbara ñaar ñooñu Cheikh Ahmadou Bamba daf leen di jël rek ala sabili misaal waaye jamono jii nu toll booba dañ daan lim ay benn borom xam-xam ñaari borom xam-xam ñu seytaane daan jekk waaye jamono bii nu toll nun daanaka boo ko seetloo par téeméeri borom xam-xam ay téeméeri jaamakatu yàlla lay fenkoondoo di leen daaneel ci kaw suuf déglu ngeen waxtaanu sëñ Cheikh Sarr wow di xalilu sëriñ Mbay Sarr waxtaan noonu ba ak sëñ Touba ak la ko Iblis waxoon góor mag la ko tudde ak la mu ko ne woon boo fi jógee lu ma rawoon sa jamono dinaa ko yàq gis ngeen na mu ko waxee ne ko daje yi ñu lay tudde
su boobaa lay féqale góor ñi ak jigéen ñi ñuy riisoon lu ma rawoon sa jamono dinaa ko jël ci jamono jooju. kon nag du jàmmoo du nooy du mokk mukk waaye nag ñi mu gën a jekk gën leen a yilif muy waa sow yi muy suñu mbokk xonq nopp yooyu nga xam ne ab yonantu musta feeñ ci seeni réew du Amérique du Europe ab yonantu musta faa feeñ. xam nga ñooñu kon bu ñu umpalee diine bu ñu demee bay jaxasoo ñun seen bëti Occident ya moom lañ nuy xoole seeni comportement moom la ñuy jëflante ak ñun nag ñoo war a xam suñu bopp ndax alxuraan ku mu yee nga jóge fa di nelaw dara dootu la yee wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istataa'uu waaye alhamdulilah bi mu ne in jooju in mu indi charte laa yastati'uuna abadan suñ borom nee na muy juif yi muy chrétien yi yahuud yi ak nasaraan yi du ñu dañ di leen xeex ba biñ leen di delloo ginnaaw jële leen ci seen diine ci kaw buñ ko banee mu dellu ne wax walan tardaa anka al-yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum ay qul inna hudallaahi huwal hudaa alxuraan nee na muy nasaraan yi muy juif yi bu ñu nee juif yi mooy ña dëkke réew mee ñuy wax Israël siif suufas Palestine si alxuraan nee na ñaari mbooloo yii seen xol du sedd ci yéen mukk yéen jullit yi lu dul ñu buux leen ba ngeen bàyyi fi lislaam fekk leen ca lañ nekk fekk melu leen ne ñoom rek seen xol du sedd ndax ñoom xalaatu ñoo mukk bàyyi xeex lislaam te ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi ba xool seen bindkat yi mujj yi moo xam nañ dama wax bu baax wutal téere bu tudd faslul maqaal fii ma bayna al ilmaniya wal masoniya min al ittisal nga xool franc-maçon yi luy seen position ak nañu tàmbalee ci Israël ak ni ñu yaatoo léegi ci biir réewu jullit yi bu dee réewu jullit yi dañuy fekk mbooloo mu gëm ñu ñëw mel nañu mel dugg ci seen biir bu dee suñ ñun murid yi dañuy ñëw bu dee jigéen ñu sol ay rob bu dee góor ñi ñëw soli jaxasaari di tudd ay fat jaay ki moodu di nërëm nërëmi fekk ni ñuy jël mission rek boo xam ne moom la ñu xabaari seen kilifa yi ëllëg bu ñu dee jaar fan lañ lay jaar ba gaañ rek lu war a loolu jullit moom comme gis nga ñëw ci moom yëngu ci li nga yëngu rek mu bëgg la ha antum haa'ulaa'i tuhibbuunahum wa laa yuhibbuunakum loolu alxuraan nañu ko wax nee na yéen jullit da ngeen a baax bu ngeen jaxasoo bëgg ko waaye ñoom lu ngeen joxante loo xàqtaay duñ leen bëgg mukk fuñ toll nuñ leen reye wala nuñ détruire seen jàkkee nuñ faagaagale seen diin rek moom la ñuy xalaat moom la ñuy def ay calcul dama ne jamono yi li ñuy soow muy wàllu caricature yi ba waral ñu dem arrosé ay bal ña doon dessiné ca journal boobu du Charlie Hebdo laane mu ne man day at yii passé bi mu daataan tàmbalee feeñ toog naa man benn bis di seetlu ne daanaka xaw naa mat ñaar fukki at man loolu ba ma ko tàmbalee yër di yëg barab yu ñu koy defee bi mu demee ba ne fànn tasaaro ci réew yu bari génn ci ay journal la adduna bi yëpp ci lañ soog di rëg ca at yële yàgg na kuy woote la ab jullit la moo ko njëkk a def ne ab jullit la mais gëmul lislaam jooju gëm ci réewum Égypte nii ab naar jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne moom la jëmmal def ko ak séq wut ay ginaar ay tëngi ginaar rox def ca ginnaaw dessiné lu mu bind seen daari yéeba ha ahwada Muhammad lii it ka wër tisaa loola li ma la wax ba loola amee léegi mi ngi bëgg a mat 30 ans ñaari journal donc ñoo ci tontu woon ci àdduna bi yekk kooku lu mel ne mu xëy kon fu tubaab yi jaar ñoom it dangam bu am naar defee lii tubaab yi buñ jógee jaar foofu moom la jaar lu nit tëb tëb def ci kër am na ci kum sukkandiku ba ñeme lool te jamono yi nekk dañuy làmb julli di fu ñu toll rek bu ñu defee nanga bi yëpp ñu laaj ñu jëñax jëm ca kaw sallallahu alayhi wa sallam lenn rek laay jox misaal comme occasion la wala ñuy continuer fan yii bi loolu xewee dafa am ko ne ma diw sàngam ñu jox ko cër ci réew mi ci wàllu diine ji ca Ndakaaru ba loolu xewee dafa def déclaration wax ko ci wolof wax ko ci français nañu def loolu ay seytaane lañ du ñu ay jullit
moom moo war a seet boppam moom ñuy caricature ab yonentam ñeneen attaqué def leen lu mel nem xay moom muy am gis-gis ci ñoom ci moom lañ war a seetaat moom mooy kan ndax moom gëm na dara wala gëmul dara. dama ne yonentu sallallahu alayhi wasallam muy imaamu Malik borom xam-xam yu mag yépp ñuy topp ku ko ŋàññi wala nga saaga ko wala nga wàññi ci àqam dara wala nga xoos dara ci alxuraan sa deret dagan na dañ laa war a rey te boo baaloo waree su laa baal xoolal ma jox la tuuti ay tegtal sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee xare Badar Amru ibn Hisham muy Abu Jahlin dee Utbatu ibn Rabi'a dee fa Shaybatu ibn Rabi'a dee Abul Buxtari dee Umayyatu ibn Xalaf ñu dee fa kilifa yi notable yi Makka yépp ñu faat sànni leen ca kàmb ga guddi ju mu toll mu tiim leen di woo seen tur yi diw sàngam hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan ndax la yàlla digg woon gis ngeen ko gaa yi ne ci yàlla ci kàmb gi mu ne fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan man Muhammad la ma suñ borom wax ne wa in ya'idukum la ihda ta'ifatayni annaha lakum la ma yàlla waxoon teg naa ci sama bët yéen nag Seydina Omar ne ko yow mi yàlla yónni ana nooy waxee ñu dee bañ suul leen ci kàmb mu ne ko Omar gënoo leen a dégg li may wax nii nga may dégg ñu ngi may dégg loolu. sallallahu alayhi wasallam jógee Badr waa Quraysh ñu jàpp juróom-ñaar fukki yeew leen ñuy doon ay jaam rey juróom-ñaar fukki jàpp juróom-ñaar fukki jaam bi mu agsee noonu l'islam yi mënuñu koo mun ku ñu wax Kaab ibn Ashraf dem Makka si mbooy rongo ñoom gàddu loxoom di jooy ni ma ngay dëjle waa Makka te mi ngi jógee Madina ak li ko wër sallallahu alayhi wasallam loolu wax dafa ne man li Kaab ibn Ashraf yéen jullit yi xanaa du ngeen dox sama diggante Kaab ibn Ashraf Muhammad ibn Maslamata moo ne bëri ne ko yow mi yàlla yoon ndax dangaa bëgg ma rey ko mu ne ko waaw Muhammad ibn Maslamata ànd ak ñeenti nit guddi lañ dem woo ko mu wàcc ca paleem da koo jege rek naan ko sa bopp bi xëy na parfait mu naan ko waaw mu jàpp bopp bi xëcc rek ne uqtuluu aduwwallaahi rey leen noonu bu yàlla fa lañ ko dóori jaasi ba mu tëdd yonent bee ko santaane moom mi ren nañu yonent bi xool leen Abu Afat amoon na juróom-ñett fukki at mais nekk benn poète di saaga yonent bi di ŋàññi l'islam sallallahu alayhi wasallam moo santaane ñu dem liquider ko xoolal ndaw suñ doon wax Asmaa bintu Marwaan jigéen la waaye di xiirtal àll nit ñëpp naan leen xeex leen Muhammad di ŋàññi jullit yi benn sahabi bi ne sallallahu alayhi wasallam soo ma ci joxee ndigal ma dem mu ne ko wéer sàkkal ci moom pexe daa ñëw sahabi bi ay bëtam neexul daa ñëw ci guddi gi di làmbatu ba daj doom di fekk muy nàmpal doom sallallahu alayhi wasallam xam nañ ne mi ngi nàmpal waaye sahabi bi dafa rocc doom jël ba fële jël jaas di samp ko ci biir ba mu jàll la ko waral mooy saaga suma yonent ak di ko xañ ak di ko ŋàññ ku ŋàññ yonent wala nga xas ko wala nga saaga ko yow jullit bi bakkanam daa war a jóge ci kaw suuf bu ca sa bakkan desee yàlla def la sëyit yóbbu la ci àjjanaam di kaw xam ne la nga war a dee nga ñoo ñett ñoo ñee ñu rey sëñ bi ñoo ñuy sëyit dëgg jàmbaari lislaam yaa ngi noonu xoolal Abu Rafi mi nekkoon Xaybar moom it mënoon a commerce bañ di ko tuddee taajuru ahlil Hijaaz sallallahu alayhi wasallam moo santaan loolu lu ma ci jublu rek bëgg a damm lay ñiy wax naan ña songu Charlie Hebdo soqi fa ay bal l'islam diine jàmm ba ci lan diine jàmm mooy nga fekk sama biir kër taal ko pes ma ci sama digg njaboot ma toog naan la sa waay daal xanaa doon nitu jàmm loolu mooy jàmm ñun ñi ku ci àndoon ak sa way juru góor benn waaye sax ne ko tarat ci mbedd ma poñe ko di ko pamte wante ndax da ngay reera naan ko waaye yow xanaa bëggoo jàmm bu bàyyi góor gi xam nga foofu luy jàmm nga deltu ginnaaw rek dem ci kawam ba mu xam ne bàyyi jàmbar kenn du ko laal suñu way jur bu jigéen ku ko dese ni woon ndax daañu la bàyyi ngay dox ci sa jàmm Muhammad moo gën suñu ndey yi gën suñu bàyyi nee na ku ma gënalul sa bakkan waxuma la ndey ak bàyyi waaye nee na ku ma gënalul sa bopp rek doo jullit loolu occasion la boo xam ne bii ñun yëg-yëg boobu la ñu war a am ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ñu war a am ci Cheikh Amadou Bamba moom du waxaale wu ma kooku moom daanaka jarte xettalu murit kon laaloon wax ji jëm ci moom fi ñu toll léegi tànt bi tas waaw dama ne léegi nag noonu ñun lañ war a mel nag xam nga Sëñ Tuubaa mooy jëw ni comme doon liggéeyal nag kon ku ko laal ndax sa deret war ko tàng
na la biir suuf gënal kaw suuf bañ libéré sa yonent bàyyi ko mu am jàmm. yonent jokkaasul kenn, l'islam dafi indi jàmmal ñëpp, indi fi lu mën a sooy nit ñi àdduna ak àllaaxira ñu di ko caricaturé di ko foye. innal umama tadaa alaykum kama tadaa al aklatu ila qas'atiha qaala wa min xillatin nahnu yawma isin ya rasulallah qaala bal antum yawma isin kasirun walakinakum xusaan ka xusaai sayl. sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen xeetu lislaam bu leen tëdd ndelaw fekk dugg bu leen àjjana bu leen séentu noflaay. nu àdduna gën a sore noonu lislaam di gën a takkutoo nekk benn fas yéene li na jéela ci kaw suuf. gis nga nu ñu koy tudde ngar lañ koy tudde wala nguri la tudd liy fekk ab bant dajaloo noonu di lekk bant bi tooyal ko xëpp bant bi jeex ba moo ñëwee ba fekk gana boobu ma xëy rek mu dem max la yaa ko wax max la. sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu max yi di def bant àdduna balaa àdduna jeex yéefar yëpp noonu la ñuy takkutoo mel ne max ñëw bëgg leen a ngar max ba ngeen jeex. ñu ne ko yow ma yàlla yónni su boobaa ñoom dañuy néew dootuñu amati kàttan doo mën a akay ak ngeen di bari waaye su boobaa da ngeen di ñàkk solo na da ngeen di mel ne puke xam nga bu tawee taw bu bari fi ñu toll nii ba ndox mi daw nii doo ci daggati perméable les këyit yi rek fu ndox mi jëm jële ko. ñu ne ko waaw mu ne noonu ngeen di mujj ñàkk solo yéen jullit yi dootu leen toppatoo seen bopp dootu leen gëm seen bopp roy ay tubaab ak nasaraan dong ngeen fii nekk. nga gis ñoo xam ne fi ñu toll nii buñ boo civilisé sax ñu naan diw tubaab la mos ngaa dégg loolu. ñun loolu la ñuy wax. nga dem ci Dakar gii gis koo xam ne wolof la ndeyam wala baayam wolof biir këram mu wax waa këram ne leen kuy waxati del làkk tubaab ndax xale yi gaaw a miin làmmiñu tubaab yi wàcc nga seen wolof. Cheikh Ahmadou Bamba nee na danañu doye di yenn ci jullit yi ba buñ gisee ab tubaab. dañ koy jàpp malaayikam yàlla wa minhum man in raa nasrani yaxsil malaayika rahmaani. am na ci jullit ñoo xam ne bu ñu gisee tubaab dañuy mel ne ko gis malaayikam yàlla. am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba foog ne njëriñ lool tubaab yee ko yore waaye moom comme doon sab sëriñ doon sab royukaay doo teg tubaab fen fukki at ak juróom yi mu def njaareem xool leen ko digganteem ak tubaab bi. ba ñu gëstoo kaw ak suuf gis ne nitu jàmm la yàlla doo nga nekk ci moom waaye waxtu ñu waxee moom jëm ci mbirum diine bu ñuy dem duñ fa la ñuy wacc seeni dàll. xoolal li Cheikh Ahmadou Diop Dagana nett li ci téeréem bi ak Nubzatul Mubaaraka téere la boo xam ne ñu bari amuñ ko moo mujj Irwaawu Nadim. Cheikh Ahmadou Diop Dagana nee na benn tàkkusaan commandant Jurbel bi dafa ñëw ne day waxtaanal si Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yi xam nga nit na ko yàlla terale rek na muy dundee këram bu dee sa gan nga terale ko noonu. Sëñ Tuubaa wutal comme sées commandant bi ñëw toog ci sées bi toog bu yàgg mu ne bux ci loxo ci poos bi génnee gënu tux sàncim póon ba mu fees mu ne tàyyi taal daal di xëcc ñaari yoon daal di jël gën gi tàllal Sëñ Tuubaa ne ko atastamilu haza sëñ bi da nga jëfandikoo lee jubluwu ci sabotage bu foog ne da cee jublu tooñ comme moom daf koy jëfandikoo rek moom xamul lu baax ak lu bon mu ne ko ndax da nga jëfandikoo lii naka la wax loolu Sëñ Tuubaa wëlbati boppam jëme ci kaw asamaan qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun ne ko haasa wa tadxi ne ko sama toxa ngi noonu te xam nga aaya ji mu jàng mooy aaya ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon bind buuru Rome yi ak buuru Perse yi buur yi mu doon woo ngir ñu dugg ci aaya ji yonent bi doon bind moom la Sëñ Tuubaa jàngal tubaab bi ne ko haasa wa tadxi tubaab bi daal di reeree yu gàcce ñu continuer jotaay bi ñu toog ba yàgg lay yàq jotaay bi nag tubaab baa ngi koy waaj a wax nga xam ne Sëñ Tuubaa wàllu aqida kenn du ko laal tubaab bi jékki-jékki na ko waaye sëriñ bi mbaa bokkoo ci fekk dañuy waxtaan ci nit ñu baax bi ba tudd Moussa tubaab bi ne ko mbaa du sëriñ bi yow dangaa bokk ci ñu jàpp ne Moussa yonant la ne ko Moussa du yonant Cheikh Amadou Bamba ne ko jàkk ñaari bëtam yii lu mu dul daawul def daal ne ko jàkk ba ñaari bëtam yii ne jàkk tubaab bi ataqulu haza ndax yow yaa may wax lii
tubaab bi ne ko waaw waaw mu ne ko ki la sàkk jëlee la ci ñàkk indi la ci am jox la sa nokk yi bu ko newoon taxawal mu taxaw ci saasi moo def Moussa ab yonant yemu ci mu boole ko ci ulul azmi juróom ñi gën ci yonant yi nda ko wala tubaab bi dafa jékki-jékki rek di pat pat di lox bu mënu tële téye boppam mu ne bëreet waaxu ñàkk tooy na maara bu waral baa nga xam ne loo te kooku ganam la de gan am na cër waaye ba mu laalee tawhid sëñ tubaab bittër ñu ne waxtaan ba muy dem bu jógutoon si di te baatam mën naa dal ndax fu sëñ tubaab waxee moom du lam yuy wax nii rek di dal ci nopp am na feneen fu muy waxee moom bisul kër xoolal bis bi nga xam ne commandant Jurbel bi dafa waxtaan ak beneen commandant lii ma lay wax mi ngi ci téere Cheikh Ndour Diouf Dagana bu tudd Annul Satul Mubarak commandant Jurbel waxtaan ak beneen commandant bu nekk ci beneen dëkk nekk fa ak yeneen kilifa ak l'islam kenn ko man daal sama marabu bii ma yore ci Jurbel mu ne marabu bi yëpp moo ci gën a seen moo ci gën a sell gën a fonk diine kooka ne ko déedéet sama marabu bi ma yore fii moo gën a force marabu mu ne ko nuñ leen di seeti mu ne ko ñoom day gis naa ne julli nañ gën a fonk nañ xaar ba waxtu julli jot maa yow ñu waxtaan ci suñu télégraphe jéem leen a gàllankoor ci wenn waxtu julli ñu seet kan maanaam suñ waaw ñoom ñaar kan moo ciy échappe waxtu julli bi jot kenn kar morom ji ne ko ana sa marabu mu ne ko woo naa ko ba ñëw na toog kii ne ko ana sa marabu Jurbel mu ne ko nee nañ mi ngi ñëw Sëñ Tuubaa naka la agsi ba dugg naka la ne ñuum toog rek tubaab bi daal di jaar ci buntu sarale bi ne ko sëriñ bi baal ma dem te ñëw fekk julli ci bis jot na rek baal ma dem te ñëw naka la tubaab bi ne bañaax Sëñ Tuubaa ne ñokkal ànd ak murid yi ñu dellu war wuti jàkka ji dem ñu nodd kàbbar julli moo wàññee ko dem këram ko bi waxtu julli bi jàllee ñu toog ab diir tubaab bi soog ni tëll génn daane ana marab ñu ne ko bi ngay dugg la génn dem te ñëwaat mu daal di defante télégraphe ak tubaab bële ne ko ana sa marab mu ne ko mi ngi ñuy toog ci sama wet yi waxtaan bi ma ko ne sax laa doo dem julli ji mu ne nañ waxtaan rek su ma demee julli mu ne ko man de marabu Jurbel ba mooy dugg nee nañ ma ca la départ te dem na ci jàkkam julli mu ne ko newoon na la marabu Jurbel moo gën a foor ci marab bi mu ne ko nangu naa jàngal téere Cheikh Ndour Diouf Dagana Sëñ Tuubaa bokk na ci li muy muslu yàlla fu mu toll mooy tana sur jullit du nasaraan lu nasaraan bi moo war a jóge ca nasaraan nga ñëw jullit lu ñëw murit lu ñëw jéem laa nuru yow da nga am sa culture am sa diine rawatina nag xoolal tubaab bi am na benn américain bu ñu tuddee Michael Hess dafa taalif benn téere